Salut. Bon, objectif vidéo bi maintenance la ñuy def maintenance informatique plus précisément nan la ñuy butee clé pour def ci système d'exploitation soit Windows 7 soit Windows 8 soit Windows 8.1 soit 10 wala 11. Pour ce faire dañuy soxla image ISO, après on en reviendra dessus. Dañuy soxla image ISO ou fichier ISO, dañuy soxla logiciel bootable, dañuy soxla tamit clé USB boo xam ni minimum 4 Go la. Je précise minimum 4 Go, ça veut dire que ni c'est 4 Go ou plus. Bon, sans plus tarder, pour image ISO yi ñoo nekk nii. D'habitude bon sama machine dama installé logiciel bu tudd WinRAR, moo tax day archiver samay image ISO lii lay afficher à chaque fois samay fichiers yu bëri. C'est pour en même temps me sécuriser ko pour en cas de virus ak yooyu noonu. Bon, pour reconnaître image ISO da ngay def clic droit nga dem propriété. boo xoolee propriété boîte propriété moo nekk nii. am na fu ñu def maa ngi général si suufu général bi am na fu ñu def type de fichier. À chaque fois fi ñuy def fichier bi type de fichier fi lañ koy def parce que là ay fichier laa yor. image ISO fichier lañ koy considérer. léegi mi ngi nii fichier ISO taille 2 Go 25 lii moo ñu intéressé, type de fichier ak taille 2 Go 25 parce que taille bi moom mooy déterminer clé ñaata giga la ñuy utiliser pour booter suñu clé. fii mën a utiliser clé 4 Go parce que image bi 25 Go la, kon mën a utiliser clé 4 Go. Bon, par exemple pour fichier bi dalu may dugg bu ma pointé su ma tegee daf may jox propriété yi. bii ñu ne ma taille du fichier 3 Go 29. mais pour ma xam type de fichier foog ma dugg ci biir parce que boo leen xoolee type de fichier WinRAR archivé, ça veut dire archivé jox ma extension bi, kon foog ma dugg ci biir. léegi ñu dem fii pour booter clé comme ni ma ko waxee sànq dinaa soxla logiciel bootable bi may utiliser d'habitude. bon, Windows boutique la. am na Windows boutique, am na USB créateur bootable, mën nañ booter tam ci CMD mooy fenêtre DOS, mën nañ fa booter tamit par disque part. bon, y en a énormément mais man d'habitude Windows boutique laay utiliser parce que bon peut-être moom moo gën a yomb utiliser. su ma double cliquer ci Windows boutique lii laay am, nii lay ñëwee. léegi partie gauche daf may wax clé bi ma war a choisir. à chaque fois su ma dugalee clé fii lay affiché sous forme de liste. su amee 3 clé su ma dugalee 3 clé ci machine bi, liste bi dina am 3 liste de range dina am 3 clé yu affiché. là clé 15 Go laa dugal, moom kese laa def puisque comme dama koy sélectionné. ma bës clic format mooy formatage rapide. ma ñëw fii à droite, fii laay jëlee sama image ISO. ñaari façon laa utiliser pour ñaari façon lañ mën a jëlee image. soit damay sélectionné ma glisser ko mu wàcc fii dina ko jël. bu ma neexee tamit ma cliquer ci. su ma si cliquer benn yoon mu laaj ma image bi ma war a récupérer, ma dugg si biir machine bi ma xool ban laa si war a def. ma jël image ISO 8 bii fii Windows 8. mu ngi chargé. voilà, ñëw na moo nekk nii. bu ñëwee nii lay affiché, mu jox ma information wu kii bi clé bi dañoo def 2312 mégabits. bon, giga la moom lañ convertir, ça veut dire que ni ici on a 2 giga quelques mégas, pour précisément 312 mégas. après ma def do it, cliquer sur do it. mu ne ma voulez-vous continuer. ok, fii mu may wax information formatage, comme quoi que dañuy formater information yi nekk ci clé bi. ma def ok. léegi ma patienté. voilà, partie bi mi ngi flashé clé bi. fii tam day ñëw damay laaj bii pour machine bi la, autorisation pour accéder ci machine bi. ma accepté ko. ensuite ma bàyyi ko mu dem.
léegi day commencé incrémenter day dem 1 fii bu ñu neexee mën nañ ko interrompre bu dee fichier bi arrangé wuñu mën nañ ko interrompre fii balaa moo commencé pour reprendre ko à 0 bon wala bu ñu neexee tam mën nañ ko bàyyi mu continuer commencé na incrémenter étape yaa nekk nii bu demee ba 100% day taxaw bu boobaa clé bi pare na mais tant que matul 100% fichier bi baaxul. bon entre temps ñu bàyyi ko mu daw entre temps mën nañ dem parcourir bon image ISO en général mën nañ def benn genre résumé en attendant fichier bi dem. dañ ne l'ordinateur est composé de 4 grandes parties fixes précisément unité centrale, écran, clavier, souris en général mais fii bi ñu intéressé mooy unité centrale. si biir unité centrale ñu koy woowee encore boîtier bu dee fixe boîtier ñu moom la ñuy woowee tamit tour desktop et cetera. si biir unité centrale on a la boîte d'alimentation boo ko ubbee boîte d'alimentation on a RAM ou barre de mémoire, on a le disque dur, on a aussi le processeur, il y en a d'autres mais ñu intéressé foofu tamit ci biir boîtier fii li ñu gën a intéressé mooy disque dur parce que ce disque dur si la ñuy installé suñu système d'exploitation. Bon parce qu'il permet de stocker des informations de manière permanente loolu la ñuy wax ci définition yi ça veut dire que dañuy stocker en permanence bu ñu xasee ba stocker mën nañ modifier information yi ci ne mën nañ ko supprimer de même que mën nañ ko modifier. Différence am ak RAM ñoom ñaar ay mémoire de stockage mais différence am ak RAM day stocker même day stocker données mais day stocker de manière temporaire ça veut dire que à chaque fois bu machine bi fayee RAM day perte ay données or que disque dur bi boo xasee ba sauvegarder sans que supprimer loo ko sa bopp du dañ loolu mooy seen différence ñoom ñaar. RAM soxlul nga sax ngay supprimer parce que RAM bu taaxee mu affiché la say données su fayee données yi dem bu taaxaatee données yi ñëwaat mu fayaat données yi dem noonu la RAM di fonctionner mémoire de stockage la. disque dur tamit mémoire de stockage de masse la bon yaa récemment am na yu génn ay disque SSD booy comme genre carte mémoire la bon carte xam nga disque bee magnétique la c'est-à-dire ay aimant wax mais disque dur bi genre composant électronique lañ ko defaree du coup mooy gën a gaaw a si ngay gën a gaaw am accès à ay données mooy seen différence. Bon yaa aussi les disques amovibles mooy comme ay clé USB CD lecteur CD DVD yooyu noonu CD yeeg yooyu noonu ay CD disque amovible mooy loo xam ne mën nañu ko déplacer mën nañu ko génne di ko déplacer en quelque sorte. Pour les fichiers en général dañuy manipuler ay fichiers ak ay dossiers ci ordinateur. Bon dossier moom moo ñu permettre pour ñuy garder fichiers yi il y a énormément de fichiers bon pour exemple de fichiers am nañu comme lii Linux bi moom moo ñu permettre pour ñuy créer fichier bi après dañu ko utiliser moo ñu permettre pour ñuy créer clé bootable pour Linux système d'exploitation Linux précisément Ubuntu d'habitude moom laay utiliser moom moo ñu permettre pour ñu créer après nañu def vidéo peut-être. Il y a aussi bii fichier Excel la bon on va y parcourir pour def da ngay dem clic droit nga dem propriété mu ngi nii comme lu ñu wane woon sànq à chaque fois boo xoolee sous général à gauche dañuy xool type de fichier application extension point exe li fichier point exe la point exe mooy loo xam ni ça s'exécute automatiquement boo cliquer rek day exécuté loolu mooy fichier itam fichier la. La taille 0,98 mots mégaoctet ñu xool beneen Pack Office 2016 propriété mi ngi nii type de fichier WinRAR image ISO bi tamit ISO la bon ISO définition ISO dañ ni c'est un fichier archivé qui propose la copie conforme d'un disque dur optique ou magnétique bon pour fichier système yi la ak yooyu noonu. Il y a énormément de définitions vous pouvez aller voir tamit léegi lii
tamit image ISO la extension point ISO. La taille est de 865 mots. ñu xool beneen lii photo la. Clic droit propriété mu ngi nii. Type de fichier PNG image la. Extension point PNG les fichiers image foo gis ay PNG GIF JPEG bitmap en général ay fichier kii la photo comme ay photo ordinateur photo clavier et cetera wala photo boo xam ne moom nga jël ci sa téléphone en général extension yi lay ñëwee soit boo ko enregistré day nekk format PDF bon autant pour moi day nekk format boo xam ne mën nga convertir en PDF bien sûr mais day nekk format PNG wala format JPEG wala format GIF wala format bitmap extra y a beaucoup de formats aussi d'image. La taille est de 12,2 kilooctets. On va encore revoir notre fichier. Bon, 67%, ça reste toujours. Bon, en parallèle, on va voir ici, bon, Atom, c'est un logiciel qui permet d'éditer des sites web. Atom, bon, tout ça c'est archivé. Propriété, ça est là, image zip. Bon, à chaque fois quand on met zip, on ne peut pas connaître exactement la nature du fichier. Parce que quand on zip quelque chose, on peut zipper un fichier ou un dossier qui contient des fichiers. Du coup, c'est pas toujours facile de savoir exactement contenu ou image zippée, à moins que nga extraire quoi. Bon, pour extraire image zip, je vais faire clic droit. Option yi ñoy ñëw. Ma def bon, li c'est en anglais. Ouvrir avec WinRAR, extraire les fichiers, extraire ici, extraire tout Atom. Bi boko jëlé moy day créer dossier bu tuddu Atom. Ba paré jël contenu bi duggal ko ci biir. Extraire ici, moi day extraire directement fichier sans créer le dossier. Boo jëlee extraire fichier boo cliquer ci extraire fichier dalay laaj fan nga ko bëgg dem extraire ça veut dire que boo cliquer fee dina la may possibilité pour nga dem wër ci machine foo ko bëgg extraire. Bon ñu jël extraire ici. Extraire ici mi ngi koy extraire. Bon, c'est très efficace parce que ça permet pour sécuriser ces fichiers. En général, si vous avez un virus de la attaque, il n'est que sous format zip. Du coup, par contre, il y a des gens qui supprimer les surtout fichier exe. Nous avons dit, les BIPA, je vais accès. Si vous avez clic droit, propriété. Moi, je type de fichier application .exe léegi am naa 5 point zip la ma joxoon xaw moon fichier extension bi exact parce que point zip mënoo xam extension c'est-à-dire que ni point zip mooy loo xam dañ ko archiver mënoo xam exactement extension bi instant yi am naa type de fichier application Atom la day permettre pour ñuy créer site web en général éditeur site web la pour ay application web. D'ailleurs, c'est très efficace. La taille est de 129 mots. Pour moi archiver sur le logiciel exe, pour moi archiver, je vais clic droit. Ajouter à l'archive. Add to archive, ajouter à l'archive. Bon, je vais ma bonne tour. Je vais pas de défaut. Puis, il y a le type boule parce que zip d'habitude, moi, je vais afficher. Bon. Pas de défaut, du mal directement. Non, mon nekk nii ci wetam ñu ngi koy archiver.
Bon, on va un peu parler de la maintenance. Installation système. Bon, bu ñu relier suñu ordinateur branché lépp ba lépp normal et pour installer système d'exploitation après nañ ko def sax ci benn vidéo pour installer système d'habitude machine bi buy taax à chaque fois buy taax dina la joxe indication suuf benn touche bu lay permettre pour nga am accès sa BIOS. Pour préciser, BIOS mooy premier logiciel boo xam ni mooy wàcc ak carte mère yi d'habitude fenêtre bu noir lay ne foofu ngay mën a manipuler sa ordinateur sans accéder au système. On peut dire que BIOS logiciel la tamit. Léegi à chaque fois machine bi taax dina am ci suuf dina am lu mu lay côté bi dina am benn élément lu mu lay afficher. D'habitude touche sa fonction la ne soit F1 F2 ba F12 wala tamit mu nekk touche échappe wala mu nekk touche del danaa la cliquer sur la touche pour accéder au BIOS ou au menu BIOS ça dépend mais d'habitude en anglais la ne bon ordinateur yu bees sax am na si bëri yoo xam ne mën nga modifier langue bi BIOS bi pour def ko français am na si ay machines yu ma ko gis. léegi boo bësee dalay yóbbu directement ci BIOS bi en général daal la plupart des machines boo bësee seen F1 du moins dina leen jox seen configuration globale jox la touche yëpp ak nooy mun def pour am accès ci touche yi mais quand on est vigilant booy xool am na ci machine yoo xam tamit boo taalee machine boo buggee xam nga loolu day gaaw d'habitude soo buggee mu figé wu information yi nga mun ko gis boo bësee ci print am na ci kaw alignement touche de fonction yi am na fu ñu def print boo ko bësee day bloqué image bi pour nga mën a lire ba pare boo bësaatee mu dem pour nga mën a gis information parce que foofu loolu day gaaw danaan la par exemple nga bës ci F1 pour accéder au système loolu day gaaw day jékki-jékki défiler pour indi le système bi wala bu dee amul système mu indi la fenêtre noire du la wax comme quoi que ni machine bi amul disque dur wala amul système. Bon li ñu doon archivé moo nekk nii ñëw na c'est-à-dire que ni bon léegi xam ngeen nan ngeen di archiver seen ay fichier boo xam ne fichier exe boo xam ne gis ngeen ni am na importance mieux vaut ngeen archiver ko pour mun ko garder. On xoolaat 94e%. 100% la 95 100% la war ne pour suñu image normale pour léegi bii bu paree damay rocc directement clé bi dinaa ko mun bouter dugal ci machine pour kii ko pour mun ci installer bon pour précision kii laa ci bouter Windows 8 bon mënoon na nekk Windows 10 mënoon na nekk Windows 11 mënoon na nekk Windows 7 mënoon na nekk Windows XP extra day dépendre ci image bi ñu bëgg rek. En général bon bii laa utiliser pour au début Wi-Fi laa daan utiliser Wi-Fi mais bon pourquoi utiliser Wi-Fi alors que bii moo gën a convivial comme ni ma la ko waxee sànq mun nga am drag and drop mooy comme da ngay xëcc soo ko cliquer téye nga ñëw ba fii nga glisser nga bàyyi automatiquement mu collé ci bu ci collé woo commencé lancer wu xam nga drag and drop bu la neexee tam nga cliquer ci dem wëri ko ci biir machine bi pour ñu kii ko voilà mu ngi nii su paree lii lay affiché lii léegi dama koy bindal thanks merci su ma bindee merci ma bës fii mu tëju bu tëjoo léegi nii bu ma neexee mun naa dem récupérer sama clé ma dem installer sama système